rappeler toujours que ñu ngi fii Grand Théâtre ci bés bi nga xam ne moom la ñu jaglee artistes comédiens yi am benn initiative muy un artiste une toi mu nekk initiative boo xam ne ñu ngi ci jiital ki nga xam ne moo di Tan Bombe moom lañ fekk fi nga xam ne nag mooy Adja Rafet Musóor moom ba musóoroo rek nga daal di bég ndax da koy def ba mu mat sëkk léegi dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu daal di jëm ci li nga xam moo di waxtaan. tey boo nee bàjjen moo si international sama xol bi day seetu guy kay parce que coowul bàjjen ñëpp man mi ñi naan bàjjen dur ay bàjjen man maay bàjjen dañuy bàjjen ma bàjjen international di leen nuyu nag di leen jaajëfal bu baax a baax kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant parce que yéen si man ngeen bokk sama ay doom ngeen sama ay xarit ngeen wax dëgg yàlla macha allah di sant yàlla di julli ci Seydina Mouhamed sangu-sang yi bu baax a baax nga laaj ma nag lu am solo di nuyu itam sama borom kër Modou ma ca dal Modou ma ca wàllu tubaarkàlla maa ngi lay ziar bu baax di am mbégte nag lool ndax fii nga ma fekk ak fii ma ko laaj dafa am solo parce que li nga xamante ni moom la Tan Bombe woote ñun artistes yëpp ñu bokk ndey ak bàyyi jafe na ndax ñun kenn ku ci nekk def nga aar ba bëggoon a dem ba bu retraité wutim rekili nga delloo parce que gëj na mu dem delloo si waat ko ci ni mu ko delloo see macha allah mooy kenn ku ci ne daf laa fekk fa nga nekk mu di ñëw la ñu àndandoo bokk ndey ak bàyyi mooy tubaarkàlla kenn ku ci nekk artistes yi ñiy luyee dem ba amatuñu luñ fay lu wees dafay bari mu dem ba day dox di ànd ak doomi ndeyam Souleymane ak ñëpp nag parce que benn lam du yëngu ñu dem def la nga xamante ni macha allah mooy artiste bu nekk am këram cité boo xam ne artistes yi ñoo koy moom loolu nekk loo xamante ni macha allah lu am solo la ñu ànd ci ki nga xamante ni macha allah mooy Aline Sow jàppale na artistes yi bu baax a baax waaw te loolu dafa nekk loo xamante ni macha allah loolu la ñu soxla ci culture bi ñu nekk mu nekk nag lu metti parce que ñun suñu liggéey metti yombul dafa metti ku ñu ci jàppale ak ku ñu ci dimbali rek tubaarkàlla macha allah kenn mënu la fay. sànq bi nga duggee ci scène bi yaa ngi ñëw ak xol da nga xam ne kii dafa am lu mu bëgg a génne ci xolam. maanaam un artiste un toi ngeen yàgg a bégal ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi est-ce que lii nekkul loo xam ne initiative bi ngeen yéex a jël la. waaw lii moom dafa yéex parce que heure war naa fekk kenn ku ci nekk te yaa ngi sa kër wax dëgg yàlla parce que artistes yi dañoo toll ci nag dëgg neexul am suñu yëfi bopp parce que yàgg nañuy bégal jaamu yàlla yi képp ku toog sa kër toog ak sa soxna ak sa njaboot li ngay gën a def mooy jàpp théâtre seenu théâtre ngay jàpp soo ko jàppee li ngay gis mooy li nga gis salle bi léegi rek tey ku fi dikkoon indi stress kontaan nga dañ na tey parce que ree nañu te Keba Seck commencé gul bégge nañu kenn ku ci nekk dellusiwaat nga sa bopp ci lu moom ñun artistes yi nañu jox li ñu moom bu dee benn ñu yokk ba fukk parce que nag du sens mérite la doon ci ñun parce que kenn ku ci nekk am nga loo dund loo xam ne am na loo def loo xamante ni li daloon sunu mag ñu njëkk ñi nga xam ñoo fi njëkk a jaar te yàquñu aar benn yoon mais dafa metti ci ñenn ñi parce que nga feebar dem bañ lay ketal dafa doy waar nga feebar dem ba ne génn nañ ko këram dafa doy waar loolu nag comme yàlla dogal na ni ñun tubaarkàlla ay tout tànk la ñu nekk ci bu Tan taxawee am xalaat mu rafet bi ànd ko Souleymane ànd ko ñi mu àndal ñëpp macha allah dañ koy sant suñu borom ndax heure bi tey képp koo gis ci salle bi rek mi ngi ci biir kër gi am na kër koo gis mu toog ci salle bi rek am na cité bi la bokk te loolu dafa nekk loo xamante ni mbégte la victoire la ci ñun mi ngi noonu ñuy ñaan yàlla rek tubaarkàlla ñu gën a teg loxo te gën a pousse te gën a jàpp. dañ naan ndimbal na fa fekk loxoy borom est-ce que artistes yi en personne ñu ngi demalante ñu ngi dikkalante maanaam diggante bi ratax na à 100% ba tax nit ñi tamit jóg bu bëgg leen a dimbali. waaw am na ñoo xam ne nag moom diggante bi tax na ci ñoom wax dëgg yàlla parce que tamit nag jot bu nit di demee di taxaliti diggante moo amatul fi mu toll yootante taxul kenn bañ a taxal diggante parce que groupe yi ñu yor nii tey macha allah idaag bi ñu yor ñëpp ñi ngi ci biir kër gi dañuy déggante dañuy saafante te gisante wuñu parce que man tey bu ma nee damay jóg dem seeti benn artiste bi am lu ma téye loo xam ni soxla la dootuma mën a dem parce que kenn ku ci nekk fa nga ne ne yàlla rek fa téléphone yi yàlla defal ñu suturaal ñu tubaarkàlla ndax li tax yàlla defal ñu ko mooy tubaab bi ko sàkk yàlla ko sàkk mu di ñu ci dimbali ba foo toogee vocal benn vocal crédit ngay jënd 100 francs vocal benn vocal téeméer nit dégg la kontaan ci yow xam nga dox mbokk ak rit taxal mënta passé loolu mais jot gu nit ñi demee fi mu toll ñàkkuñu ko nag am na ñuy demalante mais am na ci ñoo xam ne ci WhatsApp bi la ñuy waxtaane macha allah ci la ñuy gisantee ci ndax moo indi li lépp loo xam ne Tan Bombe def na ko ci WhatsApp bi lañ ko lijjantee ci groupe yëpp lañ ko lijjantee ba mu normal kon mi ngi ñi ngi demlante parce que xol yaa ngi gis nga tey li ñu sonn ni nuróole ko ñun ñëpp ci salle bi kenn xàmmewul kii la wala kii day gis sa morom kottu ko parce que yéen a bokk groupe kon nit ñaa ngi demalante macha allah artiste day bégalaate artiste dafay fekk kër goo xam ne dafa am tension mu daa koy wàcc bu baax a baax ton tey bu ngeen woosee ñëpp ñoo war a wuy si lan moo tax lu ëpp ci autorité yi wuy si wuñu ankay am nañu ñëw de ndax man Aline Sow ñëw na doomu Abdou Khafor Touré doomu ndey Abdou Khafor Touré borom wàq naan Nimzaat ki nga xam ne tubaarkàlla macha allah Géejawaay moo fa nekkal président Macky Sall démb la ko yëg démb ci jeudi bi lañ fa dem mu jox ñu sekk yëkkatiwaat tubaarkàlla macha allah waralu téeméeri junni jënd ko ci billet jox ma ko mi ngi nii maa koy indaale
kooku yëg démb def démb lu mel nii bu ñu amoon fukk yu mel ni moom ak Alioune Sow ak kenn ak képp ku ci jàpp duñu ko gëmee parce que nag Khafor Touré dafa nekk loo xamante ne lu ñu nekk mu jàpp ci te loolu bëgg la ak safoo ak faale ak fonk doomu aadama kon kooku tubaarkàlla jàppale na artistes yi dimbali na artistes yi yéer na artistes yi boole na dooleem lépp parce que xam nañ doomu banlieue la te lépp loo nekk di ko liggéey ci gouvernement bi te jàppale woo artistes yaa ngi bàyyi sa loxo parce que nag lu fi tàng lu mu metti metti artistes yi la artistes yi muy fecc baag woykat baag taasukat baag théâtre koy di artiste la rek loo mer boo jàppee sa télé soog di seetaan théâtre sa xol day sedd sa xol day féex kon ñun nañ ñu jox li ñu moom Abdou Khafor Touré mention spéciale borom ANES yow fi ñu la teg moom nga ko jël nga ko ndax mënoon na ni salaamaaleykum nga gàntal ñu parce que démb alxames lañ fa ñëw nga jox ñu sec bu leer nañ yëkkatiwaat tubaarkàlla 500000 jënd ko ay billets ba pare jox ko waa géej waaye ni leen ñëw leen kon kooku kenn mënu koo fay kon yàlla na yàlla defal jàmm ak képp ku ci jàpp tubaarkàlla ak lan. macha allah léegi li nga xam ne moo di différence bi am ngeen ko ak ñi nga xam ne ñooy def théâtre léegi maanaam oto yeeg yu rafet yi te pour yéen pour ngeen am ko c'est tout un fait un problème day métti seen côté te jàngale bi seen côté la ëppee la moo waral. waaw bis bu nekk la ca war a xew man metti na sama côté mettiwul sama côté déedéet xam nga lu tax mettiwul parce que bis bu nekk ak jamono li naan bis bu nekk ak la ca war a xew xale yi fii ñu ko toll man tey jii tubaarkàlla ma di joué léegi am 4-4 léegi jom parce que tubaarkàlla su ma neexee taxaw léegi ñu jox ma rôle boo xam ne yëre tubaab la dama koy sol su nekki bàjjen boo sal nga du moom parce que loo gis rek tubaarkàlla macha allah rôle bu ñu la jox la xale yi jigéen ñi li leen di jox ñoo ko moom lan cay amit ñoom ñoo ko moom mais kenn ku ci nekk amin ba fexeel ba sellal ko ba 4-4 ba nga ci am nga ñàkk ko kër ga nga ci am fexeel ba nga ñàkk ko bu la kenn nax dox sa maayen ba jox la 4-4 ngir bëgg a feeñ parce que loolu tamit bëri na loo xamante ni ñu ngi koy doxee parce que ñun suñu jamono yoon daan théâtre ba léegi ñu ngi théâtre du ma mag nag mais jamono yi nga xamante ni daan théâtre daawul ñu proposé ay oto ay kër ay yi dañ ko daan jaarle ci norme bi te léegi aar bi demoon na foo xam ne tubaab da ngay doon xale bu jongoma war a liggéey dimbali say waajur war a liggéey jàppale say waajur nga fekk koo xamante ne tubaab kal day ne ci ruxam ne la 4-4 a ngi nii kër a ngi nii wax la loo xam ne doo ko sañ bañ faamu nga nangu ko ci ñi nga xamante ne nag tubaab kal ñu ngi koy dund parce que bëri na ci ñoo xam ne boo demoon laaj leen bu la waxee li ñu dund nga ni parce que man mës nañ ma joué rôle boo xam dama koo bañ rôle boo xamante ni ki ci doon sama borom ko dafa amul ma ko ci war a nettali ñun ma da ngay tëdd ak moom ci lal bi sangu ma ne ko duma ko def ñi ma ko bokkal ñu ngi koy seetaan ku ci mel ni Lamarane Diallo maa ngi koy ziar du ko nuyu ma ni leen duma ko def ñu ne lu tax man leen xalaatuma lool damay yori njaboot ëllëg te damay am borom kër ëllëg te dëkk bi bëgg naa ba tey ji buñ ko indi waatoon vaar di nga ko mën a seetaan bëgg naa bu ëllëgee bu ne bàjjen boosa buñ ko xool dinañ xam ci lan la nekkoon ñu ne ma nu muy def man ko mu toog ren nañ ba pare na toog ma wax ko li ma koy wax barke Mohamed ñu discuter la ma ni leen wax na leen dëgg parce que ñi fii nekk di du def lee di def nangoo jëkk sangu ñoom la mais kii bëggul loolu nañ ko defal li mu bëgg ma toog nii mu toog ni ma wax ko li ma ko wax après mu jeex. loolu neexul day yeexal mbir yi ndax boo xoolee xale yi piscine lañ jël 2 pièces da tax na ñoom ñëpp instant yi véhiculé. xanaa déggoo ko li ma la wax man laa wax su doon loolu mooy doon multimilliardaire du ma ko doon xam nga lu tax ñi koy def dañ leen koo sant ñu nangu ko man ku ma ko sant ma bañ. dan leen koo sant ñoom ñu nangu ko parce que loolu moo leen arrangé parce que nag léeg-léeg nag ñi nga xamante ñooy bind seen scénario nag léeg-léeg ñu sët xale yi ci miir wis bi lii laa bëgg nga def ko da ko def par force parce que day liggéey dafa bëgg a dimbali yaayam nga ni ko defal yaramu neen mu insisté nga ni ko lii laa bëgg sama scénario ñiy bind scénario itam nañu ko xoolaat parce que nga xool koo xam ne nitu kersa la nga jox ko benn texte boo xam ne dina ko rus a tourné mais dina ko bañ a ñàkk bañ a tourné bëgg lu mu dimbali yaayam mais man laa wax ku may jox rôle nag ma jox rôle boo xam ne ba ñu maa sol yore tubaab mais am na loo may jox loolu bu dee mooy may du ma am parce que du ma ko joué parce que maa ngi sóoraale ëllëg di sóoraale sama njaboot di sóoraale bis boo doonee mag ñi toog di ko seetaan ñi fi nekkoon di théâtre bu njëkk ba tey yéen ngi seetaan seen théâtre muy yiw néew ma nag ñi def yiwul néew ma ñoom li def yiwul mais kenn ku ci nekk ak la la engagé kenn ku ci nekk ak la ngay dund kenn ku ci nekk ak la nga bëgg mais li wi doon mooy ku ci amagul jëkkër na nga sóoraale damay am jëkkër ku ci amagul doom sóoraale ni dinaa am doom ku ci sëygul sóoraale ni dinaa sëy te li gën a nekk problème mooy nga sëy ba dem ba am ñaar doom ñetti doom sa doom ju góor dem ba maase ak yow ñu teg sa théâtre mu di la xool xel la nga xool la nga mel benn melokaan bi yaay ju nañ ko sóoraale bu ko ay millions jar bu ko ay oto jar bu ko ay or jar sa dignité sa personnalité na la ko jaral kun ko ci sant te ñoom doo gis góor mukk doo gis moo góor mukk mu mel na mu warta mel ba kenn di ko tudd mosoo gis góoru théâtre kat bu ñuy tudd naan la mu sol déedéet jigéen rek mooy sol lenn li ñu jël ko teg ko ci journaux yi
di wax parce que moom lañ gis mais gis góor guñ ko def mu bañ ñu góor gi nangam kon ñi nga xam ne ay jigéen la li samay mbokku jigéen ñi maa ngi leen koy ñaan ku leen ko defalooti ne ko boo ko mënee yiwal nga yiwal ko loo ci mën a def ba rafetal ko ba mu rafet ngir en cas ñi nga xam ñi ngi ñëw parce que xale yaa ngi génn aar bi ñi ngi génn par ndànk-ndànk day neef ku ne ngi génn léegi amatul répété amatul da ngay ñëw taxaw ñu lii laa bëgg nga def ko kon loolu war na tax ñu wane loo xam ne macha allah ku ci jëlee njariñ rek di nga xam ne lii sama njariñ la nga gëm ko dund ko it nag macha allah waaw. fu leen di jëlee fan leen di gisee ba leen encadré fu leen di jëlee ba dina encadré koo xam da ngay jékki ci gis ko ci télé muy tourné bokk ak moom aar ko nekk ak moom turub bokk ak moom turub da ngay jékki ci gis ko mu tourné kooku mënoo ko wax dara mais tey bu fekkee da ngay tourné woote ki xam ki la jiitu nga ne ko allo mu ne allo nga ne ko bàjjen ma ne dañ maa woo benn piège lii lañ ma ci wax laa lañ ma ci wax ndax ma def lii kooku naa ko jox xel dinaa ne ko kaay bu man ko bu la waxee lii bu defal lii mais ki nga xam ni doo yaayam doo magam te bi muy dem yëgoo ko su demee doo xam lan nga ko mën a wax ba ma koo tere kon kii la tàggu wala ki la yëgal kooku nga mën a waxal mais ki nga xam da ngay jékki-jékki rek gis ko mënoo ko ni boo yëgoon doo def lii dinaa gis nag léeg-léeg par yenn saa yi am lu xam ni dama ko yëg fi ma toog ma woo la téléphone ni la bañ lay tourné la moo doon nga def mu ne lu ma ci mën borom scénario bi moo ko bind mënu ma ci dara te da lay leer ni yow mi ko def am nga kersa pour def ko mais waxtaan na neex borom kër xam nga ki mu jaral na ko waaye ki mu jaralu ko mi ngi noonu. parce que xam nga lu tax temps boobu temps yu CD moo amoon ay kele sa amut CD moo am ñu génn di ko jaay ji foofa di ko jaay ji bitim réew parce que man booy seet pièces yi ma njëkk a def yëpp bitim réew lañ ko jaayee man yi ma mës a def yëpp bitim réew lañ ko jaayee